سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu nuyu mbool wax nga dëgg moom waaye nag ni ko jëwriñ yi waxee léegi rek mbooloo mi xañ na li gën a yombal liggéey bi mooy duñu ay dox daje daanaka lu bari dañ koy defandoo ñii ci seen kanam la ñu màggee ñun suñu génération ñun ñëpp ñoo defandoo lu bari daanaka ni loolu yombal na lu bari ci liggéey bi waaye nag li nga wax moom du mën a ñàkk ndax séddale moom wax dëgg yàlla yan saa yi mu xaw a doy waar waaye nag ni ko jëwriñ ñu waxee léegi rek ci laay jaaraat ndax lépp day doon loo xam ne rek dañ koy waajal waaw dañ koy waajal te it mbooloo mi koy def maanaam yii nga wax yëpp dañ ko ciy bàyyiwaale xel ndax xam nañ ni daanaka du nit ñi dañuy ñëwandoo waaw ñii mën nañoo njëkk a ñëw ñeneen ñi daanaka mën nañoo tardé ñeneen ñi topp ci waaye daanaka ni danañ fexe ba xéwali doy goo xamante ne bii maanaam daanaka waxtu wu ñu nit bettee rek du ñu ñàkk lu ñu ko jox waaw loolu moom am na ci bu baax a baax waaye daanaka li yombal liggéey bi daal mooy ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi waaw lépp ñoo ko defandoo waaw suñu ndaw ba tey ñooy ànd xamante nañ bu baax a baax loolu moom yombal na liggéey bi waaye nag yenn saa yi suñu mbokk njaayee ni moom xam nga leen ñoom doon dox waxtu te xéwali la leen ñor lool waaye nag wax dëgg yàlla mbooloo mi ñu koy àndal daal ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ndax taxawaay bi macha allah fexe nañ ba yu bari ñu ko ci bàyyi xel waaw xëy na danaa ci mën a tudd ay quelque rek ku ci mel ne sëñ Moustapha Mbacke mu ngi ci waaye sëñ As Diop sëñ Moustapha Lo waaw sëñ Baara Ndiaye sëñ Abdou Ba waaw nag mën naa ne bu ma ci tuddee ñooñu rek ñu yóbbaale ñu ci des ñëpp wax dëgg yàlla taxawaay bi moom macha allah taxawaay bi mucc ayib la waaye waajal ko bu baax a baax xëy na li ma ci bëgg a dolli mooy santaat suñu jëwriñ yi bu baax a baax ndax macha allah liggéey bi xam naa ne diis na waaye ñoom it ñu ngi ci kaw rek di ñu wan yoon ndax it lépp du dara loo ci xam ne ñun jàngi nañ ko feneen ci ñoom rek lañ koy xool waaw ci ñoom rek lañ koy xool ndax it yombalal nan ñu macha allah liggéey bi waaw ndax comme ni mu koy suñu jëwriñ dundee léegi mbooloo bu juddoo dem ba ci biir seen rek toppaat ci seen i tànk loolu yaakaar naa ni lu doon xaw a jafe la ci ñoom ñi ne ci kanam waaw ci bu doon yàlla dogal na ñu doon yeneen i façon doomu aadama ndax mën ngaa jàpp ni ñii di jógaat ak lan moo seen bébét waaye li ñu gis mbooloo jóg rek ñu xam ne ñii dara taxu leen a ñëw loolu taaral liggéey bi ndax it li ñuy wax koomul lu dul benn bëñ moom da ngay fexe mu fonte woo weex te ñun amuñu dara lu may bisu màggal yi waaw bis bii képp la ñu am ñaarul ñeentul ci ñun dara tollut ne moom fi ñun léegi nag tax na ba luñ ci mën di jàkkoonteel ci ay coonaat danañ fexe ba maanaam danañ ko dékku ba mu jeex suñ jëwriñ jund na ko léegi bàyyi ceero ndax ñun yàlla dogal na ne it ak lu mën a xew ay dongalan ñaare ku ñëw rek mën nañoo jëflante ak yow bu fekkente ne bii ku bëgg ku jëflante ak yow nga waaw ñaare façon boo ñëwee rek yàlla mën nañoo dénk jikko jooju ban man koo teg ànd koog yow ba nga xamante ne bii ne danañ la lijjanti ba nga sotti te doo ci gis dara lu lay naqaree waaw loolu daal moom wax dëgg yàlla xam nañ ko ci baax. waaw su ma juumul ren mooy nekk ñetteelu at mi ndax benn yi waaw waaw wax dëgg yàlla day li nga wax dëgg la séddale moom daanaka ñaare bu lépp tàkkee rek ba jox ma ñu bari moom maanaam day xaw a am lu ñuy tuddee débordé waaye nag ñun yàlla dogal na ni buñ tollee ci moment yooyu sax duñu farataal di wax daanaka ñaare li bari ci li ngay rëccu mooy loo xam ne wax nga ko doomu aadama lay demee noonu waaye dañuy farataal rek xam li nga xamante ne bii loolu moo ñu tax a jóg rek ñu visé loolu waaw nga xam ne ci loolu rek la ñuy ne loolu daal xañ na yombalal nañu ba wax dëgg yàlla moom xañ na jànne ci nit wala am nuñ ci wax ak moom donte nag yenn saa yi moom doomu aadama surtout ni ma ko waxee rek bu lépp tàkkee moom waaw yenn saa yi nga xaw a soppi ko lool waaye nag du tey lépp dañ koy jéem a seere rek xam ni li nu fi indi moo fi indi nit ñi muy assi Mbacke te gan gi fi ñëw ganug seen ñëpp xaadir lan la jàpp kon li nu bëgg mooy saa boo fi jógee rek soxal seen waaw saa boo fi jógee rek soxal seen rek sàmmonteeg yu bare ndax nag dëgg yàlla jëm ni ko tax ñu koy def ñu ci yombalal lu bare Serigne Dame
yow mi jëwrinu daayira bi ñu ñëwaat rek leerluwaat yenn poye ci daayira bi ndax mën nga ñoo wax maanaam daayira bi doxalinam naka la ko sëriñ bi bëggee maanaam nan la sëriñ bi santaane daayira bi di ko doxee en même temps naka la njiit di comporte woo ci ñi mu jiite ndax am na si ñoo xamante ne xam nga mbooloo boo wootee ñii dañuy ñëw ngir jëmmi sëriñ bi ñii ñëw ngir puukarewu am na ñoo xam tamit diw bokk na ci mbir naa ca bokk diw jooju su demee ba bàyyi moom daanaka dootu intéressé wu ci daayira bi yow tamit nga nekk njiit jiite ay mbooloo ban comportement nga war a am sa diggante ak ñi la jiite mais ñi la jiite tamit ban comportement la ñu war a am ci sa digg ak ki leen jiite. waaye ñu lay jaajëfal bu baax di wax ni laaj bu am solo nga laaj waaye lépp day dellu ci njëlbeenu wax gi rek ndax daa am mel ne mag mu ni ñaari der de daa am leen différence mu ne am na ko der bi ñu wulli ak bu ñu wulliwut mu ne ko bu ñu wulliwut ndax manees na koo lem mu ne ko déedéet ndax boo ko lemee mu damm mu ne ko bi ñu wulli ndax mën nañ koo lem mu ne ko waaw noonu la neex nga koy def loolu mooy kuñ defar kon alhamdulilah loolu moom sëñ moom mooñ ci dimbali ba tax na képp ku ñëw ak melo woo mën a am rek danañ ci mën a ànd ak yow ndax bu fekkee ni dangaa ñëw te naqar de rek fekk ñu neex de rek su fekkee ni ñun danoo juum it boo nu ko waxee nu nangu ko kon réeroo gi du am te sëñ bi ni mu bëgg dëgg-dëgg ñu àndee ko da koy wax muy na ngeen bennoo na ngeen jàppoo tey dimbaleen te kenn ku ne sa ittey bopp na ni ngay def sa ittey bopp na nga ko def sa ittey morom loo yëg ci sa waroon caaf taxaw rek soo ko yëg sa morom na nga jóg kon loolu mooy li ñu sant bëgg na ñuy dimbalante bëgg na ñuy nemmikonte bëgg na ñuy yërëmante ba tax na loolu la ñu dund loolu rek la ñu xam wax dëgg yàlla mbooloo mi ñu ngi doxee noo xam ni nit sax bu amee jafe-jafe dañuy taxaw laaj ko laajal ko lu mel ni social te kenn du xam kooka dañ naan rek am na ko am nangam te ñëpp takku def ci seen doole ba loola faaju te sëñ bi li ko gën a yitteel ci mbooloo mooy loolu benn bokk nday bokk baay te loolu alhamdulilah dimbali na ko lu ci dolli ko mooy daayira bi ittee sëñ bi daa bokk ci màggaluk Sëriñ Tuuba màggaluk Sëriñ Abdou Xaadir ndéqi mi ci tool yi ak yeneen yu fi jublu muy fédération wala luñ fi laaj waaye yii moom buñ ko matalee yent yi rek buñ doon dàkk bëggu sëñ bi rek dañ nañ te yooyu it wax dëgg yàlla ñu ngi tam koor gi it sukkari koor yi yëpp dañ ci mobilisé wu di ci dox di dimbalante bu baax nag wax dëgg yàlla santaan nañu daal bu baax sant nañu. waaw daara mi ngi dox ci social xam nga ñoom waxuma social sax waaye ni ñuy doxee moo raw social ndax mën nga ñëw ni nii waaye ñoom bu kenn feebaree rek ñëpp a feebar te kenn ki ko njëkk a yëg mooy taxaw jël téléphone kenn ku ne mu woo la nga yëkkal leneen waaye nag def social moom dañ koo teg ngir ku tawat ñu nañ ko defal diw loolu it day indi dafa bari lu mu yàq ndax nit day xëy tawat defoo luñ ko ko waaye laa dara nekku foo wala mu bëgg ñu defal ko ko ci tawat joo xam ni laaju ko te ba boobaa day indi ab réeroo moo tax ñun li ñu xam daal saa bu ñu yëgee suñu mbokk mu nekk ci jàmm noo ko bokk ak moom su nekkee ci jafe-jafe ñu jóg tàkku ba mu jeex ci noonu rek la ñuy doxee waaw. maam Thierno Seck waaw ma bëggoon a xam rek ba xam ndax wàllum xidma bi ci waañu rek la jëm wala am na ci beneen pàcc bu mu jëm mooy wàllum taxaw baas beeg aar bis beeg yu ni mel. waaw sëriñ bi bu dee wàllum xidma bi ci wàllum bernde la jëm rek wàllum jëm ci waañ lu ñu xewloo organisation bi daal waaye bu dee jëm ci bâche bi moom sëriñ Moussa Mbacke ñun ñoo ko yor wàll boobu moom du sama domaine beneen daal mooy taxaw wàllu xéwal yi ba ku fi ñëw xéwlu tam doy
loolu laay sosoo nga xam ne bu ñu. ndax xéwal yi ngeen di togg ci bis bi. sa initiative bopp lay doon wala looy toog man ko ci gars yi boobu am ci seen ndigal la wala. waaw ba tey lu ñuy waxtaane la waaye damay toog ne nangam la bëgg a def ñëw suba nangam la bëgg a def damay dimbali fekk si ma ci te du ma ci am benn jafe-jafe ndax mën naa toog ne dépasse temps lay laaj man dama ne damay laaj 1 million dépasse wala ma laaj 500 000 dépasse wala 800 000 dépasse ne leen maa leen yor ñetti fan yi bu ñu suba la ak bis bi ak màgg ba suba ga waaw suñ màgg ba suba ga nag ma toggee reer def lépp jébbaleen seen bagage ñu def suñu réunion bureau ma xool ne joxoon ngeen ma dépasse temps ñu toog def réunion bureau te carnet bi ñu xool li ma fer lépp ma wan leen bu noppee ñu topp lépp fu lu ma dugal fu ne dama naan lii fee dugg dama koy bind suñ noppee ñu xool ko xam ne fi lii fi la nekk yenn normal bu def ma jaar sama desu xaalis bu desee ma jox leen bisul ma laajaat. waaw léegi ci loolu laa bëggoon a ñëw ndax des fois mosoo am bis boo xamante ne maanaam dépasse bi nga laaj da nga dem ba ci biir nga kale xam ne kat lii nga àngu finalement dépasse bi ñu la jox mënu ko yeggale nga wëlbati ko laajaat mu indi ay jafe-jafe wala nga laaj dépasse ba yàlla dogal loolu ëpp ca ndax lu mel noonu mosu nga arrivé ci. waaw yooyu dafa may dal ndax loolu mënut a ñàkk a organisé ndax dépasse li su ko takk ba su ma laajee dépasse tey man na maa dem ba sama li may financé yokk ci jamono ji ni bagage bi géré su yokkee te fekk li ma yoroon li ma joxoon man jeex bu fekkee ma yor ko sans poste dama koy continuer mais su ma noppee dañ koy dikkaat fay damay dikk ne leen financé naa nangam ñu calculer li may jot dama koy bind bu ñu réglé ñoom li ma joxoon ba seen xaalis jeex ñu xool fi may dama ne romb ñu xam ne lii maa ko ci dugaloon su dee lu may bàyyi addiya la bàyyi ko su dee lu may jël dama koy jël damay dal yenn saa yi su ma laajee dépense it su desee ba ma feree pa damay dikkaat ne lii laa desal ñu bind. loolu taw feex la wante est-ce que maanaam comme marchandise bi yemul fenn tey mën na jar li soo mu jar lale est-ce que kon di teel a xam marchandise bi li muy jar ba pare soo ko def sa total wàcce lépp soo ko xam somme bi ni mu toll nga laaj ko loolu nga yaakaar gisoo ni moom mooy gën a yombal sa liggéey ko ni tëba tëb rek ne bëgg naa benn 500 000 wala bëgg naa benn 1 million pour financer waaw xam nga loolu du neex a xam ci ki dem marché te toog yi day sensé tey mën naa dikk damay togg ñaari togg wala ma togg ñetti togg buñ may génnee sama dépasse tey ne damay joxe ñi dem marché dañu leen jox 350 wala 400 000 ñu dem duggi ñoom suñ duggee dañ may indi facture li yokk dañuy dépassé bu ci bor amee bu ñëwee mu fay ndax marché ni ko xam nga ndax bagage yi ni muy yokkee noonu lay demee dafa may dal dafa ci am benn erreur nag ndax ñoom ñi may liggéeyal xam nañ ma tey su ma dikkoon ne damaa soxla temps dañ ma koy yombalal ndax xam nañ li may laaj xam nañ fi ma koy def loolu moom ñoom dimbal na nit baax wax dëgg yàlla amut ma am problème mu xaalis dikk damaa soxla nangam dañ may financé ma continuer su ma noppee ñu toog rek voilà. ren ndax mën nañoo xam dépasse bi somme bi nu mu toll en même temps tamit ñaata bisu tey bi ñaata bernde nga programme waaw bisu tey bii sama dépasse maa ngi dépassé 450 000 waaw mooy sama dépasse ci ñaata toog ci benn togg laa togg nag waaw 450 000 yi ci laa dépasse sama togg tey añ ak reer la 450 000 laa dépasse sama añ ak reer sama reer ndax bu seet yéen yëpp ci la bokk non yooyu bokk ci waaw loolu bokk ci jëm mi dem marché bi rek waaw 450 000 laa dépassé waaw ma diggante añ ak reer Mame Thierno ñun tamit dañoo gis ni maanaam wàllu waañ dafa compliqué boo xamante ne foo ko takk rek weesu na ko lan moo tax nga jékki-jékki rek yow nga choisir waañ bi di finance bi ne fii ak yeneen yoo xamante ne ñoo gën a woyof yooyu daal maanaam ñoo gën a muxtaar mooy li ma wax ne liggéey sëñ bi boo bëgg a jëriñu boolu xool la gën a sedd nga def ko la ëppal njëriñ nit ñi mooy ki jóg su ñëwee na am li mu bëgg te li mu bëgg dina ko am ci jàmm mooy lekk ci la moo gën a gaaw ci joxe li nga bëgg ci liggéeyal yàlla te man dañ maa tërbiyee woon ci togg ma xam ne kon ñun ñii daa leen togg ci daara ja su ma dikkaatee ma xam ne lii yoon wii li ñuy def ma ne ko dàq te su ma taxawee organiser ko mën naa jàll ndax képp koo gis muy togg aw ñam wala yor aw waañ dina mu fit dana nangoo muñ dana doylu te li muy togg bu mu ko gën a bëgg ni mu koy jox saa boo ko defee li nga am li nga bëgg ci waañ Mame Thierno xam naa ñu ngay signalé nga waxtu
waxtu waa ngi bëgg a jeex waaye laataa loolu bëggoon naa xam tamit ndax des fois doo programme ba pare say toggkat ñëw yàq sa programme ba indi la ay jafe-jafe ci bis bi daal boo xam tamit ñun kersa trop sa diggante ñu gis loolu it du ma dal ndax ñi may toggal samay soxna lañ maa ngi ñoom samay soxna yi ñoo bokk daara ji li ma leen wax la ñuy def maa ngi ñoom ñooy nekk noo ci waañ wa tam maa ngi ñoom ñooy bokk nekk ci waañ ba li ma noppi la ñuy def ci añ baag lépp maa ngi ñoom a koy ànd du ma wute waañ wi daal am naa ñoo xam ne su may génn ñooy des ci waañ wi ñooy taxawu waañ wi ndax faaw ma wute waaye loolu mosuma dal moom ndax ñi may ànd maa ñoom ñu bokk liggéey bi ndi ma ko bëgg la ñoo ma ko gën a bëgg ñoo bëgg léegi ñoo ma ko gën a bëgg waaw. bu fekkente ne am na loo waroon a leeral ci wàllum xidma bi sunu xel may ñu laaj la ko ndax lu ma war a leeral te seen xel may laaj leen ko mooy li ma lay wax rek képp koo xam ne yaa ngi woote mbooloo ndax ku ne yaa ngi organisé bis bi ngay organisé képp ki koy yor yaa doon ko doylu ko am fit te nangoo muñ képp ko defut li nga bëgg doo ko mën am ci wàññ ndax joxe aw ñam moom ci la xéewal nekk ndax man maa ko tànnal sama bopp ndax xam naa ne njëriñ a ngi ci te biir ma ko yoroon léegi gisuma ci lu ma wàññi damaa gis lu ma yokk ndax ñoom ñëpp kenn ku ci dëkk boo dikkee ak lu mbooloo bari danaa mën a fexe ba nga añ ba nga reer loolu moo xam naa ko te loolu maa ngi ci sant bu baax a baax ci sant sëriñ bi tam di ci xam ne lépp defarul sëriñ bi la ndax ñii amuñ mag amu rak ay nawle lañ ñun ñëpp te nawlante bu ñu nawlante ba ku ci gis sa moroom da nga koy gën a bëgg ci sa jëmm loolu moo ma dimbali ma am li ma bëgg su may togg ñoom duñ ma soxla duñ ma laaj duñ ma yàqali saa bu ku ci bëgg dara soo dikkee ne man nangam laa bëgg am naa koo xam ne man demal ci diw bu dee ku jëm ci wàllum dugg ma am naa koo xam ne mooy dem marché man du ma dem marché su duggee ba ñëw joxaat ma lépp ma dénkaat ko caabi yi lu ci war a génn moom moo koy génnee képp ku soxla dara ba mu laajee man demal ci diw bu dee da ngaa soxla ab bool man demal ci diw da ngaa soxla yóbbu fenn ndab demal ci diw damaa soxla nangam ma yebale ci Jili Fall wala ma yebale ci Xarim Wade am na sama yenn rakk yu ni ci biir yoo xam ne wax dëgg yàlla macha allah xam ne moom lépp lu ci war am na ko xam ne moo féetewoo raxas bi raxas ni mu méttee moo ko féetewoo ko ñu wax Moustapha Seck ak Touba Dieng ak ko ñu wax Moussa Guèye ñoom ñoo féetewoo raxas bi nga xam ne ñoom soxlawuñ lekk soxlawuñ naan ñoom lañu féetewoo raxas dina booli set ak Alaaji Saaxo ndax loolu lépp mooy defaru liggéey ndax man su ma féetee ci waañ bi ñoom ñu féetee raxasu boole kon liggéey bi jag na ndax loolu mosuma leen soññ nag ba fii muy wax yow ñaa ngi fay raxas kii ak boole te loolu moo jox nga ay nit ñu lekk ba rek dem nañ seen yoon yaa ngi futti ko war raxas te loolu ndimbalu sëriñ bi la ndax dañoo bokk benn ëtt nag boo xam ne dañ faa tuutal nekk gone ba màggan ba sampandoo kër nag moo tax ñi ñemeente xamante ñoom noo mere xam nañu tey suñu dikkee ba xam ne man lii lay wax du am ñoo xam ne ci lay gannaaw loolu ndimbal la wax dëgg yàlla. jërëjëf Serigne Thierno Seck xam naa waxtu bi mooy xëcc jëm ci jeex xam naa kon dañuy joxe dig daje rek beneen incha allah rabbi incha allah gën a yaatu suñu yàlla Maxtaar indil ma ay leeral rek ci ni muy joxe garna yi wala moom mooy xool rek heure bi nga xam ne jaadu na ci njaay ñi moom vraiment dañuy bëgg xéwlu waaw loolu bëgg naa ngeen ma ci ay leeral te it bu dee am na lenn loo xam ne bëggun nga ko leeral ci wàllum berndey te xel mi fàttu ba laajuñu la ko it mën nga koo leeralaale te ñu wàcce foofu kàddu bi incha allah. jërëjëf ñu ngi siyaare waat bu baax xañ na li ma ci def ci leeral ci laaj boobu bu fekkee ni heure yi nga xam ne lañ ko gën a baaxoo génne moom moo di jógee rek ku ci nekk fa nga toog doon xewlu rek mën nañ la faa fekk ak yooyu bu weesoo heure yooyu nag xañ na kuy doog a ñëw nga sonn ak naaj wi moo xam waxtu bu mu ci mën di doon xañ na fa nga jógee sonn nga mbaa nga mbar daañu la fa fekk ak yi nga xamante ne bii moom moo ajowoo ca waxtu woowa ngir maanaam dalale la ko loolu moom daanaka ci waxtu yooyu lañ ko baaxoo génne mooy mën naa ne daanaka amul heure waaye bu dee nag waxtu bi nga xam ne xañ na moom la li ëpp di génne mooy waxtu yi nga xamante ne bii rek sëñ Thierno yëkkati na bool yi waxtu yooyu lañ li muy ëpp di génne comme ni nga ko waxee nag suñ mbokk njaayee ni moom xam nga ni ñoom moom seen beewaar foo ko takk rek romb na ko waaye nag ñu ngi leen di seere daal waaw ndax comme min nañ leen te yàlla dogal na équipe bi nga xamante ne bii moom lañ àndal di ko def maanaam nit ñi xewlu rek moo leen yor waaw
waaw ñoom mën naa ni dara ñoru leen ci seen bopp waaw surtout loolu tamit gën nañ koo rafetlu ci liggéey bi loolu mooy ñi nga xamante ni bi suñ borom dogal na ñoo koy joxe maanaam amuñu ciite li leen ci gënal rek mooy mboolem ku fi ñëw rek ku fi jógee xolam sedd ñu ngi ci sant bu baax nag ñu ngi ci am maanaam li ñuy tuddee tey réussite ndax maanaam mboolem ñuy génn waaw dañ lay teere leeral ni wax dëgg yàlla gis nañ fi lu kawe njort waaw loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ko dollee sant waat sëriñ bi waat bu baax suñu kilifa yi nga xam ne képp defuñu lu mooy topp rek ci seen ginnaaw waaw leneen li ma ciy dolli nag mooy maanaam xañ na rafetlu bu baax liggéey bi wax dëgg yàlla daal di santaat bu baax ndax mbooloo mi nga xam ne tey ñoo yor wàllu wi day mbooloo moo xam ne ci biir daayira bi la nekk waaye ñu tuddeewaat ko waajal màggal gi waaw waajal màggal gi dara du seen yitte ci at mi yëpp lu may waajal berndey màggal gi nga xam ni mën naa ni màggal gi day bis boo xam ne ci ñun dafa kawe lool moo tax faaw ñu koy waajal waaye mën naa ni turu mbooloo mi dëgg mooy taaral màggal gi waaw taaral màggal gi moom mooy dëgg yitte ji waaye comme lu ñuy waajal la moo tax ñu bokk tuddee rek waajal màggal gi waaw ay murid yu am pëseef na ci ñu gëm sëriñ bi wax ñoo xamante ni bi wax dëgg yàlla mboolem luy jëmee bis bi kanam rek ñor na leen te waa daayira bi yëpp ko àndaat nag waaw waa daayira bi yëpp ko àndaat di ci tàbbal seen addiya diiru at mi yëpp waaw léegi nag buñ ci yegsee ci bis bi seet fu ñu jàpp ne foofu la bis bi taaroo rek ñu ne ci waaye comme bernde yi moom daa bokk daanaka ci li nga xam ni ndax it màggal gi boo seetee sëñ bi mu koy wootee wax dëgg yàlla insisté na ci bernde lool waaye ku xam yoonu murit xam ne bernde moom maanaam day cosaanal yoon wi waaw bernde moom yàlla dogal na ni day lépp yoonu murit daal moo tax ñu gën faa basé wu waaw xanaa li ma ci dolli te laajoo ma ko rek mooy santaat mboolem ñi nga xamante ne bii ne ñoom ñoo ci tabbal seen ñax waaye ñoom la ñu àndaleen liggéey bi ndax wax dëgg yàlla ay nit yu dogulan yu am pësef ci li ñuy def waaw su ma tuddee sëñ Baara Ndiaye sëñ Moustapha Lo sëñ As Diop sëñ Abdou Ba sëñ Galas Fall maam góor Mangane ci wàllum séddale mi am sëñ Moustapha Mbacké tamit wax dëgg yàlla kenn demul mu des waaw ak mboolem mbokki taalibe ñu ko àndoon rek sëñ Moustapha Lo beneen bu may ga waaw xañ na ko ma ci fàtte rek xañ na lim moo ni demee waaye su ma limee ñooñu rek ñu yóbbaale mboolem mbokki taalibe yi waaw du ñu jeexal nag te ñaanaluñ leen yéen suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax ba lépp lu ngeen di seenu rek ci seen site bi suñu borom defal leen ci lu kawe seen jort ci barkeb Seexul Xadim mboolem fu ñuy dégg télé yi mag yi ci réew mi rek yàlla ngeen fa àgg te yéene leen ci gën a yey waaw ndax nag wax dëgg yàlla képp ku yëngu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi rek waaw sa xel war naa dal bu baax te la ngay sàkku ci kàttan yàlla da nga ko am bi ci des mooy sant kilifa yi daayira bi ñu mag ñi dama koy teg ci loxo sëñ Daam sëñ Cerno ak suñu jëwriñ Sëriñ Fallou Fall bu fekkee ma faa diwoon bi nga xam ne ci laa yëngu dama koy teg ci loxo sëñ Moustapha Mbacké ak sëñ Baara Ndiaye ak sëñ Galas Fall wax dëgg yàlla ñoo ne ci bopp bi di ko doxalin mu rafet waaye di sant mboolem mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi di ñaan nag suñu borom gën ñoo defal tawfeex ba bis bi lépp luñ ci sàkku rek suñu borom defal ñu ci lu kawe ñor barke borom Touba barke Cheikh Abdou Khadir. jërëjëf Serigne Makhtar Diop yow moom boo nekkee ci bernde xel wal naa dal ndax xam naa ni xëroo ci waaw te it mbokki njaan yi rek a tax nga yor ko incha allahu rabbi xel dal na ci yow bu baax a baax kon xam naa Serigne Dame yow mi jiite daayira bi xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga daal di wax kàddu gu mujj ci jotaay bi tamit ak message booy lancé mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi seetaan Cheikh Ibrahima TV ak ñi nga xamante ne ñoom nga àndal daayira bi ak ñeneen ñi nga xamante ne tamit am nañ xemme mu bokk ci biir daayira te xamuñu naka la ñuy def ba bokk ci biir daayira bi bisimilah. alhamdulilah santaat rek di santaat bu baax cant gi nag dañ koy gën a jëmee ci ñi nga xam ni ay dëkkandoo lañ te génn seen néegi wàcc seen lal yi jox na ko ñu ngi koy jiital ci kër gi ñu wàcc muy kër Baay Saam ak kër gi ñu ne ak kër Aas ak mboolem kër yi ko wër ndax kenn ku ci ne rek bi bis bi ñëwee da nga ñoo ubbil buntu yi tëju woon yëpp yaatalal nu ko ngir nu man faa ne dalal fa gan ñi kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen ñaanal liñ ciy dàkk muy ngërëmul sëriñ bi ñu daje ci ak moom di sant nag mboolem ahlu tërbiya ahlu nag bawul kenn fu waay tërbiya woo ak mboolem membre bu bokk ci daayira bi
ak bu ci yéenee bokk ñu ngi sant ñëpp waaye di sant it bu baax nag jigéen ñi te di leen ci jaajëfal ndax noonu ma la ko waxoon rek noonu la demee di sant it daayira bii nga xam ni moo sosuwaat ci daayira bi ak suñ jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñooñu toog te ñooñu yar muy Sëñ Fallou Fall ak Sëñ Seexuna Njaay Sëñ Abdul Ahad Gay ak mbooleem ñi ci aju ñëpp ndax lim moom boo ko defee rek da ngay daal di bëgg a juum bàyyiwuñ kenn ndax lu ci bari rek ñoom la nit nag boo ko yaree def ci moom la nga ca def ba am ca yaakaar sañ nga ko doxal ndax xam nga dana la wér ne du juum mbaa bu juum mbooloo lay àndal kon luñ ci man rek ñoom di santaan nag ñi nga xam ni ñoo ŋànk daayira bi mooy ñi nga xam dañ leen di woo ñu ñuy wuy si ak ñi nga xam dañ leen di laaj ñuy joxe ndax kat woote yomb na waaye boo woote woon te kenn wuy siw la du am xorom kon man damay sant di ñaanal mboolem ñi nga xam ni rek saa yuñ déggee suñ kàddu duñ ci gis ñun sëñ bi rek lañ ciy yëg waxtu wuñ leen wooye rek sëñ bi rek lañ ciy yëg waaye loolu moo jàpp na liggéey bi waaye leneen luñ ci xooloon rek dañuy taayal mbaa ñu dàcc kon nag sëñ biñ ciy xool ak a dàkk waxtu wu ne yàlla nañ ci dajee ak moom te moo tënk ñëpp muy yéen ñii di keneen ndax ñëw gi ak yëngu gi lépp sëñ bi rek ngeen ciy dàkk ndax bu ngeen amee sëñ bi rek am na ngeen bëgg bépp taalibe bi bu am sëñ Tuubaa am nga li nga bëgg sëñ Muntaxa wóorutoon lenn dul sëñ Tuubaa ku fi doomi sëñ Tuubaa sukk na fi yow wut ci yow sëñ Tuubaa waaye keroog bi mu amee sëñ Tuubaa la am li mu bëgg suñ soo mi ngërëm loo dégg doomi sëñ Tuubaa seeral ko loolu rek la doon wut kon ñun ñii di wër ci sëriñ bi te di ko wutee ci njabootam yàlla nañ ko daj barke sëñ Abdou Khadre sun borom it yàlla nu musal nag ci pakk ak ndog musal nu ci musiba ak balaa tawat yi jóge ci kaw ak yi suuf balaa yi balla ku mën a jóg yàlla nu yàlla musal ca yooye te fangal nu ko te jañal nu ko mu sori ñu ci barke sëñ Tuubaa barke bi su xasida yi barke sëñ Abdou Khadre nañu am jàmm nañu am tawféex nañu am wér di am kattan di am xaalis bu ko dépassé sëñ Tuubaa waaye nag fan yii na gudd lool yàlla na ko yàlla defal te defal leen ko di jaajëfal mboolem kuy dégg suñ kàddu di ñaanal ñëpp di ñaax rek yàlla nañ ko teew at yu bare ci barke Serigne Touba barke Serigne Abdou Khadre kon ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokkee toxnit yi nga xamante ne yéenay seetaan Sa Xew gi TV waxtaan boobu nag lañ leen doon defal muy waa daayira Mafatihul Bichri bu ahlu tarbiya bu waa kër Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu seqoon ko nag ak jëwriñ ji jiite daari muy Serigne Dame ak Serigne Maam Thierno Serigne Moustapha Mbacké ak waaw Serigne Moustapha Diop Serigne Makhtar Diop ak Serigne Thierno Seck mu nekk waxtaan bu am solo boo xamante ne képp ku ko teewlu ku nekk rek kàddu di nga xam ni kàddu yu soññe kàddu yu ñaax la ngir ngeen mën a am yëg-yëg ci sëriñ bi wante it gën a mën a am xolub muñ ndax yaakaar naa ne li ñuy jànkoonteel te nekk ay muskallaf magum jëmm segam ñoom ñoo am xolub di ko jànkoonteel rawatina nag yow mi nekk tuut tànk te ne da ngaa fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon xam naa ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam incha allahu rabbi ak beneen numéro jërë ngeen jëf. سميتها مواهب الخديم في المرء والدعاء بتكريم سميتها مواهب الخديم